Assalamualaikum warahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen sër bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñi ngi woon ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqin di jàngale ci jaar-jaaru Sidna Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi ñi ngi jàng xaswatu Bani Nadir, xeex bi yonent bi alayhi salaam xeexoon ak yahuud yi ñuy wax Banu Nadir, wa xaswatu Zaati Riqa ak beneen xeex bu ñuy wax Zaatu Riqa, wa xaswatu Badrin al axiratu ak beneen xeex bu ñuy wax deuxième Badar. wa baadul xawaadis la sama am na yeneen xew-xew yu amoon ci atu ñeenteel bii ci gàddaay ba. xam nga xeexu Banu Nadir la koy waral. xam nga yonent bi alayhi salaam bi mu demee Madina dafa signé pacte juboo ak yahuud yi ma fa fekk boobu am na yahuud yu bari yi nekkoon ci pegg Madina sës ci Madina ñu ko wax dégg nga ay yahud Bani Qaynuqaa ak Banu Nadir ak Banu Harisata ak Banu Xuraysata. waa maa Xaybar moom dafa sori woon waaye ñi yonent bi alayhi salaam dafa signé pacte ak ñoom ak juboo bu kenn xeex ak sa morom, bu kenn soto, bu kenn dimbali kuy xeex ak kenn. bu histoire amee ci dëkk bi nga xam ne Madina la concerné na ñëpp ñëw ñu jàppandoo dégg nga manko bu fekkee ne lu ñuy xeex ci seen diine la na leen bàyyi ñoom ñu xeex buñ jàppale noon yi. buñ amee problème loo xam ne alal moo ko war a def sax nekk cotiser ñu doxal loola ñu ne waaw. am bés nag benn histoire amoon boo xam ne dafa am ci jullit ku rey ñeneen ci erreur ci lañ leen rey léegi ñu war leen joxel dee nag te dee ji bari. yonent bi alayhi salaam ànd ak saxaaba yi ñu dem ca Banu Nadir ci yahud yooyu ñu wax leen ko ne am na dee bu ñu war a jox te xaw na sakkan pour ngeen jox seen cotisation. ñoom nañu wane seen kontaante ñu ne ay waay Muhammad li ñu waxante woon moom ndeke respecté na ko kon mu ñuy laaj si dee bi ñun loolu dañ ci kontaan nañ ci lu koy dañuy gaaw cotiser ko léegi joxe ko gaaw parce que day wane ni pacte bi ñu signé woon moom respecté na ko. waaw ñu ne ko toogal ñu gaaw dajale ko léegi dugg ci giir yi ndekk boobu ñu ngi koy fexeel fi ñu ko toogal ci keppaar gi ndekk ñu ngi dim wut ngandu xeer boo xam ne ay centaine de kilos la pour bu ko waddal ci kaw fi mu toog ci keppaar gi. ci instant boobu rek Jibril wàcc informé ko ne ko ñu ngi lay fexeel jógal gaaw yonent bi jóg rek jaarte buntu ginnaaw ba daal di dem. saxaabi toog gis ñu ko ne ñu ne waaw sang bi fu mu dem jóg topp tànki nekk génn na wuti Madina ñu gaaw dab ko. ne ko lu xew moo ne Jibril moo ma informé ne dañ ma doon fexee rey. mu ne ñëw mat nag yónnee Muhammad ibnu Maslamata ne ko boo demee ne leen nañ génn comme ñoo dañoo wor bëgg ma rey nañ génn Madina gaaw nañ génn sama dëkk. nañ génn sama dëkk lu ko mooy rek dama leen di attaqué. ay kon loolu mooy leçon bi moo tax mu ne yaa lallahi kii waxu arab la yaa lallahi maa aswa aqibatu tays. gis nga kuy tëñëx-tëñëxi xamoo fooy teg sa tànk wallaay conséquence yi mu lay jural du neex de. xanaa xamoon ne fa tàkku ne léeg-léeg mu nekk al umatu benn peuple benn xeet bu mag murtaaxal baali nekk ñoo xam ne ñoo nekk à l'aise amuñ benn problème di atal xawaatir seen xel dal xataa taqam ba taxaw temm jamaatun benn mbooloo min ro'saiha ci seeni njiit bi amali xadirin mu taxaw temm def benn action wor daal di wor rek fekk yes noonu ñoom dañoo jortu woon min wora i ci gannaaw wor yooyee an na jaa am lan réussite ci la ñuy fexe ak la ñuy fexe gàllankoor ak la ñuy fexe yàq. bu ko defee fa yej li bu ali mu daal di indil nag peuple booba assurura musiba aw ay way satitu mu tasaara leen min diyaar ñu génn seen kër yi. wa haza li ma xasala li yahudi Bani Nadir li moo arrivé Banu Nadir yahudi yooyu nekkoon ci pegg Madina ñoom ñi nga xam ne xolofaaw Xasraj avant islam di ñëw ñee nekkoon farando ngir Xasraj comme ni Banu Xurayza nekkoon farando da ngeen Aws. allazina gaa yi nga xam ne ñoom waa Banu Nadir kaanoo nekkoon nañu jaawiroonal Madina dëkk ci Madina dañoo amoon quartier yu mag ci saari dëkk la
si Madina fa leen dëkk waa Madina faqad kaana doxoon na baynum seen diggante ñoom wa baynal muslimin ak jullit yi uhudun ay pacte yu ñu signé nga xam ne yi amoon dana am sécurité bi ci pacte boobu kulun kenn ku nekk minhum ci ñoom al aaxara ca morom mi parce que kenn du xeex ak kenn du sot kenn du dimbali kuy xeex ak kenn ñu fonk couleur googu respecté ko jàmm mën a bu ko defee jullit yi dund ci seen mission ba leen yàlla yónni ñoom ñu nekk ca lañ nekk ba baa ñuy am ndigal nag ci loolu lañ doon dund muy jàmm ju mat sëkk walakin bani nadir giirul yahud bi te banu nadir lam yoo foo mataluñ bi asihil uhudi couleur gi yonent bi alayhi salaam fasante woon ak ñoom loo tax xasalan ngir kiñaan minhum gu ne ci ñoom o baxin ak mbew rek fa baynama rasulullahi ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa baadun ak ñeneen min ashaabi ci ay sahabaam fii diyaari bani nadir ñi ci kër banu nadir yi pour doon waxtaane affaire die bi ñu war a joxe isti noonu ndeke itamara kompaloo na jamaatun benn mbooloo minhum ci ñoom ala xatili ne nañ ko rey nañ koy rey bi an yàquusa bu ko defee day daal di wut waaye dun kenn minhum ci ñoom saxarat benn ngandu doj fexe nañ ba yéegal ko ci kaw terrasse bi centaine de kilos wa yulqiha bu ko defee mu daal di koy bërëng mu daal di dal ali ci kaw min oliwin jóge ci kaw terrasse ba fa odli ay ñu daal di xamal alayhi salaam ala qasdihim jibril moo wàcc wax ko faraja mu daal di dellu ñibbi madina wa tabi'ahu daal koy topp ashaabuhu sahabaam yi ba mu àgg sama arsal topp mu lëx mu yónne ci ñoom ku ñu wax muhammad ibnu maslamate yaqulu lahu mu ne leen uxrujo génn leen min baladi sama dëkk faqad hamumtu bi yitte woo woon ngeen bi ma hamumtu bi li ngeen yitte woo min al xadar ci worta mooy ray ma wax neexul nag waaye alxazmu kull alxazmi farlu dëgg-dëgg fogooru mooy an lay te xëwana mu bañ a oyofal bañ a doyadal al insaanu doomu aadama ma man ànd ak koo xam ne orife ñu ngi ko xamee al xadru wor te yahuudi wor lañ leen xamee comme que ñu ngi fexe rey yonent bi alayhi salaam yonent bi il faut mu fogooru lan lañ gën a dëkk bi ñoom fooy de xëy daal di préparer al xawmu wala ko yonent boo xoon xam ne ni moom pexe jeex na ñu daal di préparer li raxil pour laxas gàddaay dem fa arsala lahum yónnee ci ñoom ixwaanu seen mbokk yi al munaafiqoon yi nga xam ne ay naafeq lañ nee nañ ay julit lañ fekk duñu ay julit yàqooloon ñu ne leen laa taxruju bu leen génn waaye mi diyaarikum seen kër yi wa nahnu ñun maakum ñoo yéen a far la in uxrijtum gis nga yàlla nettali ko ne bu ngeen génnee la naxrujuna dañuy génn maakum ànd ak yéen wala nutii'u dañu topp fiikum ci yéen ahadan kenn abadan jamais muy dal seen kaw ñuy ànd ak moom duñ ko def wa in quutitum min xeex ak yéen lanansurannakum giñ naa ni danañu leen dimbale wallahu yàlla yasadu mi ngi seede ni innahum naka ñoom naafaqi la kaasibuuna dañuy fen la in uxrijoo buñ génnee yahuud yee laa yaxrujoon duñ génn maahum ànd ak ñoom wala in quutilu bu ñu xeexee ñoom laa yansuruunahum duñ leen dimbale wala in nasarohum buñ leen dimbalee la yuwalluuna al adbaar danañu daw parce que ñoom bëgguñu dee sama laa yansuruun topp kenn du leen dimbale walakin al yahudi tami'u ñoom dañoo gëm bi hadal waaj dëxal bii leen waa ji dëxal dig ne dinaa leen dimbale wata axar ñu yeex anit jëlaay pour gàddaay dem ñu toog parce que neen am na naafaqi neen dinañu leen dimbale bu leen yonent bi songee fa amar daal di joxe ndigal moom alayhi salaam bi te hëyu i ne jullit yi nañ préparé li xitaalim pour ñu xeex Banu Nadir wala maa ittama ba nga xam ne dajaloon annaasu jullit yi xaraja daal di génn yonent bi génn bi mu ànd ak jullit yëpp wastaamala mu daal di dénk alal madina munawar parce que dëkk bi xaw na tuuti génn tuuti madina ibnu ummi maktum la dénk dëkk bi ne ko xoolal ma ko wa aataa mu jox raayatoo drapeau bu ñuy xeexee aliyan ibnu abi talib la ko jox amma Banu Nadir moom yahud yooyu fa taxasuna dañoo protéger wu fii xusóonim seen palais yi ñu belende parce que palais dañ ko belende tëj ko kenn du fa mën dugg bu fa julli di jege ñu dee leen fett ci kaw di leen sànni ay xëy wa zanu ñu jort ne annaha naka loolu ñu def maaniatu mooy li leen di aar minallahi ci yàlla ci mbugalu yàlla ci doole jullit yi waaye gis nga fa xaasarhum daal di encercler moom yonent bi alayhi salaam dégg nga seen dëkk bi sitt la yàlla juróom benn guddi mënuñoo génn suma amar topp yonent bi dégle bi xat ay naxiilim nañ dagg seen garabu tàndarma yi ci tool yi ñu taxaw di leen seen li yekkoon ngir naa nekk loolu addaa ila taslim moo gën a gaaw pour la ñu jébbul
parce que da leen di naqar duñ ko mën a muñ fa qasafa allahu yàlla sànni fi qulubihim seen xol yi ñoom yahud yooyu aroba tiitaange ñu pat-pati walam yaraw gisuñu meen Abdullahi ibnu Ubay kilifa naafaq ga leen déggoon ne danañu leen dimbale gisuñ ci moom mu saadatan beneen dimbal bal xasalahum dañ leen seetaan kama xasala comme ni mu seetaane woon Bani Qaynuqa ba leen dégg ne dinañu leen dimbale min qablihim avant ñi ñoom ñoo njëkkoon a war yonent bi alayhi salaam fa saalu ñu daal di demandé ñoom bañ jaaxle ñu demandé rasulullah ci yonent bi alayhi salaam an yujliyahum ne na leen bàyyi ñu gàddaay wa yakuffa an dimaa'ihim mu bañ a tuur seen deret wa anna lahum bu ko defee mu may leen maa xamalat lépp loo xam ne mën na koo sëf al ibru seen giléem yi min amwaalihim ci seen alal yi ñu yóbbaale ko illa alatal xaraj ba mu des ngànnaayu xeex luñ mën a yóbbu rek nañ yóbbu ay jur ak ay alal ak yëpp xaalis ak lu ne fa faala yonent bi alayhi salaam daal di nangu wa saara daal di mujj nag ay yahudi avant ñuy génn yu xarriboon di màbb bu yotam seen kër yi bi ay dim seen loxo yi di dajji bunt yi di yàq dengi loke yi di màbb miir yi kay laa yaskunaha pour bañ mu dëkk seen tabax yooyu noonu almuslimana jullit yi wala ma saara ba nga xamee ne dem na nag al yahudi yooyu nasala wàcc na baadum ñenn ci ñoom bi xaybar ben rombe xaybar am ñu wàcc minhum bokk na ci ñu wàcc xaybar akabirum seen kilifa yi ku ñuy wax xubay ibnu axtab xaybar la wàcc salaam ibnu abil xuxayq moom tam dégg nga xaybar la wàcc minhum am na ci ñoom man saar ñu continuer dem ila asriat dëkk bu ñu wax asriat bi saama ca saam wa aslama jot naa jébbalu minhum ci yahud yooyu dem dégg nga is naa ni ñaar ku ñu wax yaamin ibnu omar tuub na dugg ci islam ak abu saadi ibnu wahbi léegi yonent bi nangu mboolem seen àll yooyu wala ñu xamis deful juróomi xaaj moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa axasa la mu jële min bani nadir parce que fi na fay u la fay u bokkul ak màng la mu yoo jëf ali parce que jotu ñoo xeex bi xëy leen ci ay naaru goon wala rekam di caagu na ay gileem mislu haza lu kaabu mel ni nag yàkkoonu day nekk alal jooje li muaddaatil harbi ñu jënd ci ay jumtukaay xare wala li rasul ak yonent bi alayhi salaam dégg nga moom tam pour moom la yu'imu minhu bu ko defee mu mën ci dundal ahluhu njabootam wala zawil qurba ay mbokkam mu si moom wala yetaama ñi seen jirimi seen bàyyi dee ci xare yi wal masakini ak ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw wam ni sabili ñi tukki jaar Madina dégg nga lonk mëntu ñoo dem ñu tagga tamit dañ leen di jàppale ci alal jooju kama qaala taala comme ne ko borom bi santaane ci suuratu Hasr mu ne maa afa allahu lépp loo xam ne yàlla jox na ko ci màng ala rasuli yonentam bi min ahlil qura ñu nangu ko ci waa dëkk yooyu fa lillahi loola pour yàlla la wali rasul ak yonente bi wali zil qurba ak mbokki jege ñaaleem wali yetaama ak jirim yi wal masakin ak miskin yi wa min sabil ak tukkikat yi kay laa yakuna pour mu bañ a nekk alal jooju doola tandi lu ñu ayloo baynal agniya yi ci diggante ñu riis min comme ci yéen alal bu ñëw rek ñu séddoo ko ci digg ba bu ko defee ñi am di am ñooy ñàkk continuer ñàkk déedéet fa ata moomu daal di jox moom alayhi salaam min hazal fay ci màng gi fuqara al muhajirin mboolem ñu gàddaa yoon jege màkk nekk ay pauvre amuñ dara ndeysaan mu jox leen allazina uxrujo dañ leen a génn woon min diyaarihim seen kër yi ci màkk wa amwaalihim nangu seen alal yi ci màkk war a dooñu daal di delloo ñoom ñi ak ñoo gore li ixwaanihim seen mbokk yi minal ansaar ci waa lansaar yi leen dalaloon maakaano li nga xam nekkoon nañ xat axasoo jëloon nañ ko minum ci ñoom comme que léegi yàlla def na am nañ moyen am nañ ay tool am nañu alal la leen lansaar yi bokkoon ak ñoom ñu wàññee ko joxaat leen ko doy loolu ñu am nag ci màgg gi waaw ayaami hijratim nga xam ne ba ñu gàddaay ba ñëw ñi dañ leen a séddoon wa axasa daal di wut daal di jël moom alayhi salaam ardan benn tool yasraha boo xam da koy bay way daqir minha mu ci denc xóote ahlihi dundu njabootam aman diir at mu mbay mi ñoree aywa ci biir loolu ci at mi di atu ñeenteel bi am na xaswatu zaatu riqa benn xeex bu ñu wax zaatu riqa wa fi rabiil axiri ci rakki gàmmu bala ko benn xabaar ñëw na ci alayhi salaam ñu ne am na xabail am na benn giiru arab min najdin yu bokk ci giir najat ci gox bu ñuy wax najat yëtt xëyi oona dañuy préparé li xar bi pour xeex ak moom waxum ñoom mooy bannoo mu xaarib ak bannoo salebete fati jëxasalhum daan leen di préparel moom yonent bi alayhi salaam wa xaraja mu génn fii 700 mu xaatilin yóbbaale juróom-ñaari lan téeméeri combattant wala mu dénk alal madina dëkk bi Ousmane ibnu Affan
wala mi zalo ñu continuer saa'irin di tukki foofu dafa sori najat xataa wasaloo ba ñu àgg diyaaral xawmi ci dëkku gaay dëkku yëfar yooyu falam yejit bañ amee bañ àggee fekkuñ fa fii xaaja dëkk ba ahadan kenn xayru nisbat loolu ay jigéen daw nañ ak ñoo bokkat yëfar fa axdahu nañ jàpp jigéen ñi fa balaxa daal di àgg alxabaaru xabaar boobu rijaalum seen góor ñi ñu xam leen Muhammad alayhi salaam agsi na jàpp na seen jigéen ñi ay prisonniers fa xaafu ñu tiit wata forox ñu gën a tasaaroo fi ruusil jibaal ci kaw montagne yi léegi nag bañ toogee xalaat ni yonent bi alayhi salaam dina jàpp suñu jigéen ñi jëf leen ay prisonniers jaay leen ak suñu alal ji sama ittama a topp daji jamoon benn mbooloo minhum ci yéefar yooyu wa jaaw ñu dikk nag lil xar bi ne dañuy xeex ak yonent bi alayhi salaam fa tax xaar wa jàkkaarloo annaas nit ñi yéefar ak jullit yi waa xaafu kenn ku ne tëkku baaduhum kenn ku ne baadul morom mi wala maa xaanat ba nga xamee ne jot na salaatu asr julli tàkkusaan wa xaafa daal da ragal moom alayhi salaam an yaxdara bihim war leen al a'daa noon yi waxum fekk ñoom yi saloon yi ngi julli ñu songandoo leen salla la jiitee bil muslimina jullit yi salaatul xawfi julli ragal mu xaaj mbooloo mi ñaar ñee jàkkaarloog noon yi fa alqa daal di sànni allahu yàlla aruba tiitaange fi qulubil a'daa ci xolu noon yi wata farax ñu daw tasaaroo ji moo am seen mbooloo yi tas xaa'ifiina minhu ñu tiit ragal yonent bi alayhi salaam daw dem seen yoon yonent bi jàppale ma jàpp yóbbu aywa ci at bi daatu ñeent am na xasu badrin al axiratu xare badar bu mujj bi am na benn xare badar buñ doon waajal bokk la bu njëkk bu mag ba de moo tax man lama ëhël moo xam ne teru na saabaan weeru baraxlu haasal ami ci at mi daatu ñeenteel kaana nekkoon na maw'idu abi sufyaan ci la nekkoon nag rendez-vous abi sufyaan boobee gis nga fi innahu moom abu sufyaan ba'da inqidaa'i ghazwati uhud keroog ba xare uhud jeexee xaal dafa waxoon lil muslimin jullit yi maw'iduna sunu rendez-vous mooy badar al aamul muqbil déwén nañ daje badar pour ñu yaakaar ne comme ni xaw a gañee uhud nii ëllëg bu ñu demee badar danañ fay nañ leen gañe woon badar fa ajaabu daal koy tontu à rasul alayhi salaam ne ko ila zalika d'accord wa kaan nekkoon na badar nag place bu ñuy wax badar mahalla suuxin place marché la woon de tuqadu dañ fa daan organiser ku la amin at mu ne li tijaarat affaire commerce mu nekk lan benn lan da nga nee na place boo xam ne kenn ku ne loo am ci àdduna ci marché da nga koy indi ñu jaay ko fii saabaan ci weeru baraxlu ci lañ ko daan organiser benn foire yoqi mu nga xam ne campé ak tujaaru commerçant yi fii ci marché booba di badar samaaniyan juróom-ñetti fan fala maa xala ba nga xam ne agsi na al ajalu délai bi Abu Sufyaan waxoon boo xooree seen fekk waa xooree seen waa Makka mujj ba ñu ngi bekkoor amuñu taw amuñu nawet lam yetta makkan jàppandiwul Abu Sufyaan ci Abu Sufyaan ne la ifa i matal na bi wa'dihi dëxala ba parce que comme que Makka dañoo bekkoor amul alal te xeex du yomb de parce que boo amul alal amoo dund bu doy doo mën a xeex léegi nag fa araada mu bëggoon Abu Sufyaan ak a muus an yu xasil mu teg toor bi al muslimina jullit yi anil xuruj ni jullit yi ñëw bañ a génn ñëw Badar kay laa yoo sama pour bañ ñu dégg accuser ko moom Abu Sufyaan bi xol fil wa'di ne dafa fausse rendez-vous bi mu joxoon jullit yi pour ñu daje 200 Badar fastajar mu daal di neexal ku ñu wax Nu'aym ibnu Mas'ud al Asja'i ci gër Asja la bokk li yaati ne ko na dem al madina ca Madina wa yurji foofu dégg mu tiital jullit yi bi ma jama'uhu ci la nga xam ne dajale na ko moom Abu Sufyaan minal jumu ci ay soldat azmati yu garaaw Nu'aym mu jël neexal bi fa xadim mu daal di dem ba agsi mu Nu'aym moom al madina wa xaale mu daal di wax li muslimin jullit yi dana inna naasa waa Makka xad jama'u lakum dajaleel nañ leen mbooloo moo xam ne yéen bu ngeen demee dañ leen di faagaagal laa ilaha ay moomu mbooloo ak seen ngànnaay yi faxsahum na ngeen leen ragal bu leen dem de waaye gis nga wax jooju fa zaaduhum da leen a dolli imaanan gëm yàlla wa qaala ñu nag xasbuna allahu ñun yàlla doy nañu wa ni'mal wakiilu yàlla ak a baax bàyyee nañ suñ bopp waaye ñoo tafi gestuwul moom alayhi salaam li hadal irjaaf tiital bii leen nu ay mu tiital fekk Abu Sufyaan moo ko yónni pour ñu bañ a dem waa ittikaalan ala rabbi ngir sukkandiku ci boromam moom alayhi salaam bal xaraja génn na kay bi alfin wa xamsimiatin ànd ak junni ak juróomi téeméeri soldaar min ashaabi ci ay sahaabam wastaxlaf mu daal di dénk ala madinati abdullahi ibnu ubay ne ko téyel ma dëkk bi waaw wala muy zaalu ñu continuer saa'irin di dox xataa ataw ba ñu agsi badar
falam yajidu biha fekkuñ fa ahadan kenn ñëwul laa wax li anna Abu Sufyaan parce que Abu Sufyaan asaara dafa dégaloon ala Xurays waa Xurays bil xuruj ne leen nañ génn ala niyati rujuu'i waaye nag buñ génnee nañ dellusiwaat rek ba'da masir laylati buñ doxee benn guddi ñu daal di dellusiwaat aw laylatayn wala ñaari guddi zaanal mu jort woon ne anna irjaafa Nu'aym tiital gi Nu'aym mi mu yónni woon pour mu tiital Madina ragal loo jullit yi fi am na njariñ fa yàkkoon bu ko defee day nekk al muxlifu hum ki fausse rendez-vous al musliman mooy jullit waaye di ñoom bëgg leen a jiñ toor bi fa saar yonte bi dem fa aliwul loolu mu dem xatta ata ba mu dikk moom Abu Sufyaan di ànd ki gaayam mu jóge Makka de mu ñëw xatta ata ba mu dikk fu ñoo xam Majannat nag suuxun benn marché la ma'rufatu bu ñu xam min naahiyatin fu ñuy wax Marr Zahraan fa qaala mu daal di wax li xaw mi ay nitam waa Makka moom Abu Sufyaan ne inna haza rende aamu jadbin atu bekkoor la wala yusluhuna du ñu arrangé de pour ñuy xeex de illa aamu usbin lu dul atu naataange ñu mën a am dund bu doy léegi xamul na ngeen def farjo na ngeen dem leen ngeen ñibbi Makka buñ demee du baax amal musliman julli di ñoom fa xaamoo dem nañu camp bi Badrin ci Badar lay saar ko bokkul ak ñoom fii tijaari ci commerce boobee di Badar ahadun kenn ñu jaay marchandise ma ñoroon jënd marchandise am bénéfice bu bari fan xale boo ñu ñibbi bi nii amatin ànd ak xeewal mi ne lay bu jóge ci yàlla ba fadil ak ngëneel yàlla jox na leen bénéfice bu bari lam yem sa sun laalu leen suun benn xare ñu waroon xeex ay boqat lañ ñëwul de Abu Sufyaan ak waa Màkke wa tabaxu ñu topp am ridwaanallaahi ngërëmu yàlla ñoom julli di wallahu yàlla daal zo fadli mooy borom ngëneel al azimin bu màggee wala ma sami bi nga xam ne dégg na nag bi zalika ne julli di ñoom Muhammad alayhi salaam ànd ak saxaabi ñu dem Badar gisuñu ñoom Abu Sufyaan gisuñu leen ba ko Safyaan ibnu Umayya déggee xaala mu wax li Abi Sufyaan xad na xëytu ko man tere woon naa la ante ide ngay jox randiwu alxawmu julli di léegi nag xad ijtara'u alayna ñu ngi ne ñeme nañu waraaw ñu gis ne àndaa na ko ñun axlaf naahu ñoo leen fausse rendez-vous ñun ay ndek ay buqat lañ ñi koy dañuy fa la ñuy jaar yab ñu am na ay xew-xew yoo xew ci at bi da atu ñeenteel alxawadis fi hatal am ci atu ñeenteel bi wulida al Xuseyn ibnu Ali Xuseynu doomu Seydina Ali ibnu Abi Talib ak Ali ibnu Abi Talib ak Fatima ci atu ñeenteel bi ci la gane àdduna wa fii ci atu ñeenteel bi wo fiit la faatu Zeynabu bintu Xuzaymata moom mi nga xam ne umul mu'minin soxna yonent bi alayhi salaam la woon ci atu ñeenteel bi ci la faatu ñu ko wax Zeynab bintu Xuzayma wa fii ci atu ñeenteel bi te wo fii la faatu Abu Salamata radiyallahu anhu moom nag ibnu ammati rasulillahi alayhi salaam doomu bàjjenam la woon wa aquhu fi min ar-radaa'ati ba pare ñoo bokkoon di nàmp ci alimatu frère am la doomu bàjjenam la ci la faatu wa awwalu man haajara mooy ki njëkk a gàdday il Madina beneen ay gàdday moo njëkk a dem ci saxaaba yëpp moo njëkk a dem wa fii ci at bi da atu ñeenteel tazawaja la marié moom alayhi salaam umma salamata mooy kan hindu zawja abi salamata moo doon soxna Abu Salamata ba'da wafaati bi ginnaaw bi jëkkër ji faatoo ci atu ñeenteel bi ci la ko yonent bi denc mu nekk soxnaam dégg moom ummu salamata suñu yaay ummu salamata radiyallahu anha wassalaamu aleykum wa rahmatullah